dafa am bés benn xale bu jigéen buy wuyoo ci turu Fatou moom nag dafa doon dund ci benn village fii ci Sénégal Fatou nag ku rafetoon la woon ku intelligente woon waaye it ku amoon ay ambition moom nag dafa am benn waay bu mu doon bëgganteel bu wuyoo ci turu Ibrahima ba ñoom ñaar sax dañ décidé woon ngir marié waaye nag lay ñuul ca sow moom mooy Fatou dafa amoon benn dëkkandoo buy wuyoo ci turu Amina it benn xale bu jigéen la woon bu amoon charme ku daloon ci boo koy xool ngetete yoo Aminata moomu ab manipulatrice bu rëy la woon te it dafa yoroon fit ju koy gaynde maanaam lu ko bëtam bi may rek fitam du ko xañ am bés Aminata nag daal di gisante ak Ibrahima commencé di ko charmer naan ko Ibrahima xanaa gisuloo ma Fatou lan la ma ëppalee te sax boo ko bàyyee ñëw ci man doo ko réccu benn yoon ndax nag gënuma xam ni ñuy téyee góor Ibrahima nag daal di ko koy bañal affaire yi nag sokki ko naan mi Amina yow noo mën a waxee nii yow déjà man ak Fatou ñoo nekk te sa xarit la te xam nga ni duma ko mës a tromper ndax it sama digganteeg moom dafa neex lool Aminata nag comme moom nee na du bàyyi daal di décider rek ngir teg plan daal di leen di séparer ci noonu nag ci la commencé di seeti Fatou di ko yóbbul ay cadeau commencé nag di yey nopp bi nan ko Fatou yow sa digganteeg Ibrahima danga ciy dal ba mu ëpp te jigéen du mel noonu gis nga góor ñi boo leen seetaanee rek ñu daal di la koy def en tout cas bu doon may yow naa ko gën a bàyyi xel ndax nag ñoom ñëpp a yam te Fatou nag moom fiiraange dafa mës a nekk problème am ba tey Aminata bàyyiwul tamit gën di continuer naan ko yow gisoo ni Ibrahima dafa distant trop ak yow kii est-ce que sax nekkul dina tromper en tout cas infidélité moom ci góor la fekk baax yow da nga dal xel trop bu doon man la daal dinaa ko gën a bàyyi xel Fatou nag commencé di gën a indi problème digganteem ak Ibrahima waaw doo ma lijjanti doo ma woo danga may tromper yaa ngi nekk ak keneen xam ngeen rek jigéen bu fiir dootul àndateeg sagoom am bés nag Fatou doon seeti Amina ba mu demee daal ba ci buntu bi ci la dégg Aminata di dal ci kaw ay waajuram daane yaayam na ko jëndal benn robe yaay ji ne ko mënuma laa jëndal robe ndax facture baa ngi nii tege fayaguñ ko donc duma jël xaalis bi di ko ci jënd ci ay robe Aminata nag di dal ci kaw yaay ji waaw yéen ñëpp a yam maa ngi nii sama digganteeg Ibrahima léegi mu téye ko ci samay loxo li ci des rek mooy dama war di sañse di ko charmer te pare woo benn yoon pour jàppale ma ci man sax dama xamul lan moo tax sax yàlla di ma booleeg yéen yaay ji ne ko déet sama doom te nga bañ a waxee noonu problème bi rek mooy facture bi waaye yow xam nga ne ñun bañaluñ la dara Fatou nag affaire bi daal di koy def soog mu ne waa Amina ngeti nii la soxoree mi nit naka nga mën na di wax ak ni ak say waajur kii daal vraie manipulatrice la ci noonu nag ci la fa daal di jóge dem seeti Ibrahima directement ngir rek toog ak moom waxtaan ak moom xamal ko ni carrément Ibrahima man daal sama digganteeg yow njëtee coow li fi doon am yépp du kenn ku dul Amina ndax it daf ñu bëgg a séparer ngir rek mën a marié wu ak yow Ibrahima nag affaire yi daal di koy jaaxal lool waaye it lu mu koy jaaxal la ko ca neex mooy rek Fatou sincérité ak dëggu bi nga xamante ni am na ba mën a toog waxtaan ak moom ci lépp li nga xamante ni Amina mi ngi ko doon lal ci seen diggante ci noonu nag Amina ci la dem ba xam ni ay manigance am yu mu doon def yóbbu ko ci dara lu baax te it perte na Ibrahima dootu ko amati waaye tamit xam ni que nit manipulation ak it firange ku yóbbee lenn te it mbëggeel bu dëggulal ak sincérité ak it confiance kenn du ci mën lenn Fatou it moom ci côtéem dem na ba xam ni que dootul nangu kenn di exploiter ay faiblesse am te it dina gën a concentré wu ci valeur yu baax yi nga xam ne jigéen war na ko am te mu nekk ci moom te sax tax ba ku ko gis daal di koy naw Ibrahima ak Fatou nag ñoom ñaar mujjee nañu marié way mujjee nañu def ab mariage bu rëy te neex gannaaw nag ba ñu passé ay difficultés yu metti ci seen relation ba tax mu gën a renforcer seen mbëggeel